aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb sëriñ Tuuba damay jógaat taggalaati dama bégaat ci yow dëgg caxbaanu fu mu egsee ma yee salaat sama bëgg damay jógaat taggalaati dama bégaat ci yow dëgg caxbaanu fu mu egsee ma yee salaat sama bëgg day mel ne dañu laa teewalaat fi man ma boo sëgg xet gu neex gand ma may bandam ndu xet ga ci bëgg day mel ne dañu laa teewalaat fi man ma boo sëgg xet gu neex gand ma may bandam nu xet ga ci bëgg may sàcc di la xool ngay perub jamaa bu buur tëgg muy melax-melax yi hakaza dinaa fi woy dëgg may sàcc di la xool muy perub jamaa bu buur tëgg buy melax-melax yi hakaza dinaa fi woy dëgg yow mi yor tabala mbaa nga yor ndënd jógal rëkk kii rëkkal ko du bàkkaar ñukkal ko it amut sikk lee nga xam ki ma lay wax mu ñel ma ubbi bul fëgg ak xetam dafa neex ay yéreem yëgal mësul fagg ay cëram dafa jekkoon mu xay rafet ku gis bëgg ak colam dafa weexoon ku neex a kañ la tey tagg ab doxam rafetoon mës la dox di geesu mbaa sëgg ay waxam bariwul woon dadaa gàtt te doon dëgg teyit xibla lay janloon ku ay gëtam dal nga sëgg ngir ragal yàllaam haajamam jayit ku gis bëgg jaamu yàlla la daa boole ak liggéey bu mat sëkk ak dundam ca la jeex Moustapha Bachir amul sikk weddikat bi na xool réew mi lim fi jëf bañ ak bëgg suy xool ko di ko gis mbaa mu gëm mu teen di bañ sëgg lim fi jëf ci lu baax ab kemam du yomb lay dëgg ak dëgg ku ko weddi danga xamul lu dig dëgg Moustaphaay dëgg cim réew Moustapha xam ak bëgg Moustapha ku ko xam naw ko yow nangul gëlëg dëgg Moustapha turandoom moo di Moustapha fa buur dëgg Moustaphaay kañu tànnoon ci xablu Moustaphaay dëgg Moustapha magi bas bàyyi Moustapha mi ñuy tagg daa boole turwaag jom ja boole fit wa ci dëgg day liggéey joxe ngir yàlla teen la woon ku ñëw wëgg màndal na juri kër màndalu nitit ku mos bëgg am ndoxam dafa neex teg ca yit naxul ñëwal sëgg boo siggee danga màndal ñeneen saaxi nangul dëgg soo gëmul nanga laaj Moustapha imam ma ñëw sëgg ak siidi xaritam bañ siggee saxal nañu dëgg xam nañ ne biib teen ndox mi neex na doy na mat sëkk kuñ wëggal danga màndal sa jur saaxi amul sikk sëñ siidi dafa gëm Moustapha Bachir tofal bëgg day ndajji xolamit mos-mosaat la mos dal di bëgg Moustapha ilimaan may xarit bayit wéru bëgg moo ko may li mu am far na doon saxaar ku ñëw dugg Moustapha magi sëñ fallu Moustapha maa la bëgg far naa ne galasit maag samay morom fi yow sëgg Moustapha magi sëñ abdu cay rakkam jëbbur bëgg ngir xekam yemu làmboo na am saxoon ci ak dëgg moo jagal nasru teg ca saaña feeñalug dëgg xat xaasa faxran ha baxin jógal fëgg Moustapha ku ko sonnal billaahi jot nga sëg bëgg daam sorong ko ko laaj lii ma woy mu wax la ak dëgg moo kuréel ba mu àndal dalee na nos ci ak dëgg ñuy wéyal dëgg googee ba xëy ne fang nig dëgg Moustapha li mu jëf ci njariñ gis ko jërul sëgg sooy xool ko di ko gis làmb daj la it mu dig dëgg tawub waame ku ko laaj Moustapha mu wax la ak dëgg ay mbayam dafa yaatu ña koy bayal di góor dëgg donga yam ame woon koo ci gis fiteeg ñameeg dëgg mooy melom wa mu làmboo nangul saaxi giléeg dëgg Moustapha mbay naar loolu moo ko jox ñameeg dëgg Moustaphaay ko ko màndal xolam ba moo ko xëy wëgg limal barab yi mu taj doomi gaynde lay dëgg Ross Béthio ba ca Pout foofi yendu gis fa ak dëgg ab liggéeykat a ngi jaamukat la it nangul dëgg xolub kañaan ku mu laalul nga gëm ne Moustaphaay dëgg diine moom jëmu ko bokki géet jëmul te muy dëgg yoon wi bég na ci moom réew mi kañ na ko ci ak dëgg maam jaara ngërëmam moom ci Moustapha amul sikk ha gërëm na ko aslan tofal médaille yu doy sëkk ndab la jaara di taajal ñoñom ëllëg ku ñëw sukk Moustaphaay tibb ndab loola ha ajal amul sikk maam jaara ku mu jox benn jox na Moustapha fukk kum joxit fukk joxaat na Moustapha junniy fukk maam jaara ku mu ñaagal duyal na Moustaphaay ndabam kum duyal ndabam duyal na Moustaphaay paani ñamam maam jaara ku mu ñaagal duyal na Moustaphaay ndabam kum duyal ndabam duyal na Moustapha paani ñamam maam jaara ku mu jox or yëgal jamaa la jox sëtam or bu ko sëtam yoree nga yor yëgal saaxi përëm maam jaara ku mu feesal sa mbuuka Moustaphaay cinam moom la déele di feesal yëgal ne joor na koy ngërëm maam jaara ku mu fat na Moustapha gën ji ñoñam jox la benn néeg nga wéy mu jox sëtam ba ay këram
maam jaara ku mu fat na Mustapha ngën ji ñoñam jox la benn néeg nga wéy mu jox sëtam ba ay këram daa defar dëkkam mu jak mu teg ca daara ngir ñoñam muy sëtam ya di ay jaara tey dundal te duñ tilim ñuy jàng xuraan teg ca jàng diine mahimam jàngaale mécceet Mustapha ndaxam amuñ payam duñ rafle duñ xiif duñ tilim marun te duñ jëxam hakada magi Muusa forol rot na sàllu ngërëm Mustapha magi Seex Astu Faal ca bil borom ngërëm maam jaara ku ko xam mooy ki tax saaxi neema naam Mustapha magi Cheikh Astu Faal ca bil borom ngërëm maam jaara ku ko xam mooy ki tax saaxi neema naam Mustapha magi Isxaaqa bàyyi njàmme mañ gërëm moo jëfal sunu maam jaara yàlla yaatalu payam ma samba jóob ma ko nekkal fa jaara mos na aw ñamam new ñamam dafa doy neex te teg ca ñor xëyul te xam Mustapha magi Seex Muntaxa mi wuutu tey magam na buur yokk koy leer barke bam amee na tis ñoñam Muntaxa mi la xëy wuutu buur na guddalu fanam bam dund junni bii at te boole ko wéru yaram ha njariñ la ci diine njariñ la it ci yoon witam kuy jullit da nga koo naw ci aw meloom akuk jagam sëñ Musaa ma di taawam te wuutu Mustapha magam kër gi it mu di jëwriñ ji yal na buur guddal fanam sëñ Musaa ma di taawam te wuutu Mustapha magam kër gi it mu di jëwriñ ji yal na buur guddal fanam buur may ma man mii woy ma wër te dolli kuy ngërëm sa pos yi del feesal na am na feese kiy dërëm ay dërëm su ma koy wax euro la mbaa dollar ndaxam ay dërëm taxumaa wax dërëm gone ko moom na am naa taxaw lu ci woy wi ku mar lem du faju maram mar ba tax nga dëtam lem dangay màndi neema naam naa taxaw lu ci woy wi ku mar lem du faju maram mar ba tax nga dëtam lem dangay màndi neema naam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim nafaana allahu bi barakatihi amin cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu cheikh Mouhamadul Bachir rahimahullahu taala doon ko xam ne addina dootu ko fàtte mukk lislaam dootu ko fàtte ngir taxawaayam yoon wi du ko fàtte ngir taxawaayam ci yoon wi réew mi it mënu ko fàtte ngir taxawaayam ci réew mi yal na nu ko sunu borom fayal bi jaahi xaadima rasuli xanaa ñu fàttali ko rek ci xasiida goo xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa rakam te doonoon xaritam doonoon léppam moo ko defoon ci moom ca mbul kayal santoon ko sëñ Muntaxaam sëñ Mamor Pakala ngir ndokkee la ko sëriñ Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ba mu ñëwee mbul kayal muy xasiida goo xam ne xasiida gu neex la goo xam ne xasiida gi li muy gàtt-gàtt sëñ Muntaxa feeñal na ci kan mooy sëriñ Moustapha yàlla taw fee xal ma nag bi ko sëñ Muntaxa joxee ca mbul kayal bi sëriñ bi duggee ci oto bi ba jàng xasiida gi jox ko sëñ Mahmadan Abdou Dia mu jàng ko rahimahumallahu taala sëñ bi def maa yoor xasiida gi ci kanam ne ma nangu ko mokkal ma di ko tiitaroo nag ca waxam joojee mu wax ko ca lu yéeme muy laamiye bu am solo ma ngi ko tàmbalee yaamal li islaahi daatal bayni ma'mulu baynal wara saayukum mordin wa maaqulu boobu dafa am lëj mu amoon mbul kayal ci communauté rurale ba sëriñ Moustapha demoon fa ngir yéwénal ko dikk ga neex sëñ Muntaxa lool moo tax mu wax ko ne ko jitum wa qasdukumu xayrun wa maslahatun ahlan wa sahlan lakum fi daari tabjiru dikk ngeen ni muy waxee ak moom sax ci ngay xame cofeel gi mu ko ëmbal neewu ko jita déedéet daf ne ko jitum dikk ngeen ngir warma ji mu ko jox ak cofeel gi ak bëgg te dara taxulaa jóg lu dul lu baax kon nag ñu ngi lay wax ahlan wa sahlan fii ci mbul lillahi niyatukum fi llahi masyukum wa xawlukum lil wara sulxun wa tajmilu yow sëriñ Moustapha sa yéene jëpp ci yàlla la jëm dox boo doxit yàlla tax nga di ko dox nit ñi itam li nga leen di wax lu baax rekk la ak wu rafetal haadi maqasidukum wadi awamirukum man jaa yunkiru qawli fa huwa dalilu sa yéene yépp yow lii mooy yii ñooy sa yéene sa mbirit ni la demee képp ku weddi lii ma wax réer nga réer gu metti maanaam sëg réer bari na rajulun dalleel wala bi danañ koy wax mooy kasiru dalal sadaadu ra'yikumu baadil li di rachadin
wuruudu amrika fi dal qaa'i maqbulu sa jubug xalaat sa xalaat bu jub feeñ na ñeel képp ku yàlla gindi sa rotu mbir ci pàkk bi lu ñu nangu la lu ñu neex la fa shamlu shamlukum wal amru amrukum fa kullu amrin ata minkum fa maf'ulu mbooloo mi nga fi fekk sa mbooloom bopp la yaa leen jëlif mbir mi nga fi ñëw war koo lijjanti sa mbirum bopp la loo fi wax rek daañu ko def yaa ahla qaryati tuuba mbul wa haalatiha zuru li shaykhin nabilin qiiluhul qiil kon yéen ñi dëkkee mbul kayal ak li ko wër ñëw leen siyaari si sëriñ bi sëriñ bu xellu bi xam ne lu mu wax loolay wax ca fa sallimu amrakum li man yunabbihukum la yatruku al aqda illa wa huwa mahb nit ki buy joxe mbiram da koy jox koo xam ne da koy yee ca mbir mooma booy jëbbale sa mbir jox ko ku la ca mën a yee koo xam ne problème bu mu fekk mu posé wu dana ko solutionné antum xuyaara jamian fi umurikum wa xulfatum baynakum lil birri taqlilu mu ne leen yéen li leen dal nii ngërëm da rekk la wuute gi nekk seen diggante du dara li ko waral moom wuute gi rek moo di walil unaasi fiaalun gayru saalihatin maa qasdu baadihimu illa abatilu fa am ci nit ñi ñoo xam ne tàyyi nañoo jëf lu baax waaye lañuy bëgg bu demee ba ca mujj ga ak neen rek lay doon seen jublu gépp neen la ama tabaaxudu illa afatun sabaqat wa faailu lqatli fi habila qaabilu bañante nag moom lu fi yàgg la gàkk-gàkk la boo xam ne jiitu na démb mooy ñaari doomi yonent yàlla aadama yooyu kii rey kii lakin nafaa alfata fi xusni niyatihi wa fialihi ma bihi qad jaa tanzilu waaye njariñul nit ki mi ngi nekk ci bonne volonté innama al amalu binniyat ya mustafa ya jalil al qadri anta fatan wujudukum bayna hada al qarni tafdil mu ne ko yow Moustapha yow mi di aji màgg ab kem nit nga koo xam ne maanaam cam nga soo xam ne amal gi la yàlla amal ci xarnu bi ngëneel la ñeel waa xarnu bi najlil bashiri naam antum ka walidikum fi lxalqi walxulqi laa darat aqaawilu doomi sëñ Basiru nga waaw mel nga ne sa bàyyi ci jëmm ak ci jikko wax ji lor nekku ci waristumu minhu sirran sina an xalalin bi sirri innaka munhallun wa maalul bi nga doonee doomam ba noppi ci lu wóor jël jikkoom ci lu wóor jël aw meloom ci lu wóor danga dond ci moom secret boo xam ne secret ba ñoŋ na walis ay rag-rag secret boobu nag danga cee naan ñaari yoon mooy li arab di wax xam nga mën xël mooy abreuvoir arab danay wax nahilal waladu mooy shariba ashurba al awwala naan ku njëkk gi danay wax it nahilal atshaanu mooy shariba xatta rawiya da cee naan kon ba mandi beneen bi mooy naanu ñaareel gi moom itam kon lim ko bëgg a wax mooy dangaa naan ci secret boobu ñaari yoon naanu géegal ak naanu sugul yi ni giléem di def yës naan ba mandi jóg taxaw dil si naanaat ba mandi al azmu qaaranakum mel na ne kon dogu googu foofu nga ko jële wal xazmu laazamakum wa juhdukum fi sabilillahi mabdulu yow sëñ Moustapha ñaara ngi ànd ak yow ak dogu akuk takku ñi xam sëriñ Moustapha xamoon nañ loolu ci moom musta reculer bu jëlee engagement day dem ba jeex takk te lam bëgg a def te gis ne lu ñu war a def la lu ko koy tee def amatul lu mu mën a doon dana la romb def ko moo tax mu ne ko sirru shahamati fiikum saara munjaliyan min baadi ma stadda xilkuumu wa jaabilu sa sekkarem njàmbaar mujj na feeñ bi xel kom tare ak jaabel yaakaar naa ne loola ña fekke xel kom yu njëkk ya
xam nañu la mu fa daj. rakkam ju baax ji yàlla na yàlla dolli leeram ma doonoon généralu armée ba ñu sëriñ Abdul Hakim ku ne xam na la mu daj xel ko. sëriñ Moussa Nawel miy jëwriñam àndoon ak donga ya ca contingent bu njëkk ba mën naa dëggal wax ji. xam na la fa sëriñ Moustapha daj ci ay coono ak njàmbaar ga mu fa yóbbu bàyyee leen njàmbaar googa ñu boole ko seen njàmbaaru bopp ñoom ba xel kom xëy mel ni mel tey ba ku ne man faa dem. qutta raaya ila badlil juhudi maan amyaalukum fil fala li xayrikum miil wamat nga caawa gi yóbbu leen ngir ñu fournir seen effort ñu yulli seeni coono foofee waaye keroog ca ndànd fay fay googee ku dul yow jeng na ndax metti woon na jàmbar dëgg ko mënoon a muñ. liman yuqaarinukum fi xidmatin malal id laysa ka shamsi fi tanwiiri qindiin. sëñ Muntaxa ne ko képp ku lang ak yow ci ab liggéey dana yokkat ndax kat leeraayu làmpu jant niroowut ak leeraayu làmpu pétrole bokkuñu sore nañu lool. ottum bi faxrin azimin baada xawsikumu fawzan wa gulman wa yarda ankumul il. wommat nga leen caawa googu lay wax jëma leen ci ndam lu rëy waaye yow fekk na nga làqu ndam li démb yow yal na la yàlla gërëm. ardaaka rabbuka fi sirrin wa fi alanin wala aradkum fi dal maxya araqilu. yal na la yàlla gërëm ci lu feeñ ak ci lu nëbb te dunduk àddina gi bu la ci benn gàllankoor dab. yaa laytani kuntu taban shaa'iran lasinan hatta ajuuda bi shi'arin fiihi tafsil. mu ne ak a neexoon way doon sama nature ma nekk désert nekk xatib lasin fasix baliig ku éloquent ku mën a wax kon danaa la woy xasida goo xam ne par ay buntu lay doon buntu bu jeex ñu song beneen. moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa santoon sëñ Muntaxam sëñ Mamor Pakala mu defoon ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamad Bachir yal na nu ko yàlla fayal te taasum ci barke. Cheikh Mouhamadul Muntaxa yal na ko fi yàlla bàyyi yokk ko ak wér guddal lool aw fanam bi jaahi xaadimi rasul. alhamdulilahi rabbil alamin. mel na ne booy xool xasida gi da nga gis ne sëñ Muntaxa taarif na ci sëñ Moustapha ci taxawaayam ak jomam ak yitteem. sëñ Moustapha doonoon koo xam ne ni ma ko waxee léegi Sénégal dootu ko fàtte, l'islam dootu ko fàtte, yoonu murid dootu ko fàtte. ñett yooyu benn bu ne la ko ca war ci taxawaay def na ko. bu dee l'islam ji ñooñ l'islam seeral nañ ko ñi mu ko bokkal kenn ku ne ci ñoom séqoon na ak yow bokkook l'islam gi daan ko sàmm nga di ko sàmm ba kenn ku ne ci ñoom bëggoon ko sa bëggu bopp sa cofeelu bopp ngir aw meloom. kon bunti kër yi diine yépp kër gu ne sëñ Moustapha dugg na fa la mu war a seq ak boroom kër ga seq na ko ak moom te yooyu seere yaa ngi fi. bu dee yoon wi ku ne gis na taxawaayam ci yoonu murit, image yaa ngi fi, waxtaan yaa ngi fi, seere yaa ngi fi ci taalibe gu landi gu nekkoon ci moom goo xam ne ñi ko xam ñëpp moom lañ ko daan màndargaale am murit sadiq bu gëm sëñ Tuubaa. su fekkente ni bii liggéey la moom yaakaar naa ne exploitation yi mu def ci àddina bi ci Sénégal ku dib sénégalais kenn dootu la ko wax ndax soob na sa borom Sénégal kenn du fi daw diggante dëkk ak dëkk lu toll ci 100 kilomètres te egsuwoo ci tool yu sëñ Moustapha exploité di fa bay yóbbu fa njaboot def fa kër di fa liggéey. ay liggéeyam jur na ay résultats yu bët yépp dal yi mu jëf yépp ci ay résultats ma ne su ko lim ci benn jataay waaye boo tuddee fenn mu yóbbaale feneen. kon tey nañ tudd fu mel ne Pout nga sëriñ Cheikh Awa Balla doomam nekk la fa sëñ Moustapha yéene woon yéene ja sax na meññ na lam bëggoon ñam ko bëggaloon ñu ngi koy jariñoo
Pout tey jëlale naa dëkku Pout ci boppam waaye Pout ak dëkk yi ko wër koo ci laaj kuy sëñ Moustapha dana la wax kan mooy sëñ Moustapha. yàlla na nu ko yàlla fayal. jëmmi réew mi ci boppam ci paix sociale jàmm joo xam ne ñépp a ko bokk li ci sëriñ Moustapha jëf archive yaa ngi fi. président bu fi mas a jaar ci président Senghor ba ci président maître Abdoulaye Wade kenn ku ne président boo ci laaj kan mooy sëñ Moustapha dana la wax kan mooy sëñ Moustapha. suñu xoolee digganteem ak président Léopold Sédar Senghor danañ xam ne relation yañ amee woon relation yu dëgëroon la te taxul sëñ Moustapha masa blessé président Senghor ci pas-pasam ci gëm-gëmu waaye Senghor it bàyyi woon na xel sëñ Moustapha musu ko yàqal dara ci diineem. sëñ Moustapha sàmm na ngorom ak diineem te teewut mu jaxasoo woon ak moom kon la ko suñ borom digaloon ci jaxaso defoon na ko ak ñoom ba mu mat sëkk. président bu mu ci mën a doon kon wegoon nga ko wormaaloon nga ko ndax da nga gis ci moom ay qualité yoo xam ne qualité yu mat sëkk la woon ba tax ñu joxoon ko cër respecté ko. moom it mu joxoon leen lañ moomoon mooy li leen yàlla joxoon mu nangul leen ko ànd ca ak ñoom waaye yabel musta am. yal na nu sunu borom taas ci barkeem bi jaahi xaadimi rasuli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.